damaa seetaan Dioutou Fall laa seetaan mu ne Birame Souleye bu ko kenn joxati micro inspecteur de impôt service impôt Sénégal 15 ans pour ma 10 ans ministre de la République ngeen ne bu leen ko jox micro te yow Dioutou Fall ngay jël micro ah waaye Sénégal nag dëgg amul ku beer yow Dioutou Fall waaye nag heureusement sa juuto bi nag arrangé nañu ndax ba nga juutoo ni dug affaire la waa affaire jógee ca kaw na tëll ci suuf ñu dolli ba léegi seen yaram waa ngi metti ñu ngi leen di bës ngir yàlla ak jëmm yonent bi yéen patriote yi yéen Pastef kenn xeemem Dioutou Fall ba koy juutal dimbali leen rek ngir yàlla fu ko juutal daan dégg ngeen ba fi coowal juutal yi su leekoog léegi ña ko juutal fu mujj jooy rek lañ mujje waaw passation de service yi dul jeex ñoo ko juutal ñoo tooy seen bopp yow juutu nag damaa yaakaar ne ay mbokk nga amut yow Dioutou Fall ay mbokk nga amut yow comme que juutal nan la fii bañ àddina bépp xam sa juutu ba sa jëkkër ja feebar xam ne dañ laa juutal yaakaaroon naa nga boo génnee da nga wax tal laneen duur song doomi jàmbur waaye nag ñëwal ñu ngi fi de puusuñu meetar waaw ñun nag wax dëgg yàlla duñ taf sa photo ndax ñun amuñu sañ-sañu du taf photo suyee ko tu prono fii ndax xam nga parce que yow suyee ko tu prono nga ndax yaa toog ci rajo bi ne dañ laa jotal yée ngeen di jootalante waaw kon nag yow wax dëgg yàlla amuñ sax lu ñuy wax ci yow wóor na sa Tuubaa jéggal ñu ko rek waaw bëgg a bokkaat nag moo tax nga toog na dagaj naan Birame Souleye bëgg a bokkaat dégg naa nga ne Jomaay nga àndal bëggoo Sonko yow da ngaa wàcc bal perdi nga da ngaa dóor sa bal ca àll ba yow da ngaa bëgg a jubóo ñun bëgguñu la Sonko mooy Jomaay Sonko da ngay duur rek Sonko rek ngay wër barke alxuraan waaye nag ñun wax dëgg yàlla comme que ñàkk nga personnalité ñàkk nga dignité ñàkk nga diine bay juutalante ah ñun amuñu sa temps waaw Birame Souleye nag ngeen ko jox micro RTS sax nag lañ koy jox ndax ministre la yow nag war a di col-colaan rek boo demee ci Samba mu juutal nga dem ca Demba mu juutal nga dem ca Birame mu juutal nga dem ca Paate mu juutal del wër rek ku juutal almaroom ja ba xam ban ndam nga ci jële Birame Souleye nag tey lay gën a dàq jël parole ndax tey ministre la tey moom ministre la moo tax tey lay dàq jël parole la mu wax dawu ci yotaa waaw te ku ñemee rek dëggalal sa bopp waaw borom tuñ yooyee di mel na carte dof moom ba mu fi génnee génnaatu